asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internetu Ken Bëggul TV yi nga xam ni fu ne ci àdduna bi ñi ngi ñuy suivre ngir yàlla ak seen kóolute fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat naa nag ci waxtaan yi ñuy seq ak Ken Bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid ay bés a ngi nii nag gisu leen Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ci jàkkaarloo bu yees waaye jamono bu nekk dafa am luy nekk priorité waaye teewul bésu consultation yi ak bés ya muy faj dara soppeeku ci yéen ñi nga xam ni da ngeen ko soxla Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy dina def consultation mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi mu jëlati yeneen bés di lundi mardi ak mercredi 19h ba 21h30 bu ko defee mu jox la rendez-vous ci dimanche bi nga ñëw mu teggi tawat wala tiis wane woon ca yow. mu ngoog kon nag tey équipe bu Ken Bëggul TV bi dañuy def benn rétro ñu jàngataat yenn nag ci ay émission yu Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci atum 2023 ma jël ci ay extrait ma tàmbali ci émission bi mu njëkk a def ci atum 2023 mu doonoon émission bu am solo. doonoon itam xayma ci at mi mu génn di 2022 wax na itam lan la naal ci atum 2023 te bi ñu ci duggee gis nañu coppite yim ci def yépp kon nag ñu seet lan moo waral Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy bu génnee ci benn jamono dafay mel ni dafay tourner page boobu dugg ci leneen lu yees. ku jógee ci 2 da nga war a jàll ci 3. donc bu jéem 2022 jeexee ñu jëm 2023 ku si nekk li la yàlla may xam nga poids bi nga ci yor électoral la rek ku si nekk xam nga sa base fan la ëppee doole bu dee fi nga dëkk nga ëppee doole sa électoral xam nga bu dee région wu jàmbur nga ëppee doole tamit xam nga mais noonu la organisé wu ci biir jëmmi nit donc bu année bi jeex da nga def yow it sa système def sa bilan donc di nga yëg ne at bi bopp yu bëri libéré nga la ñu dem ñu bëri jugee nañ ci ndóol boog dem ci am laa bëgg a wax donc sabab bi mooy ñi yàlla dogal na ci sarax la seen mbir nekk mais seen biddiw fan la nekk ndax àndandoo dafa am yoo xam ne ci ndox lañ nekk mais ban façon ndox ndoxu géej am na dex am na ndoxu taw bi am na donc bi année bi jeexee nag ma yëg ne fin d'année bi muy décembre bi ma génn donc gën bu rouge bi def na jaloore yu musul def ci biir faj te dama ñëwoon donc def gën gi moom unique donc su may dugg 2023 équipe ba ma yeewu woon ca gannaaw ñu dem laay convoqué waat ñëpp ñëw daje ñun ak ñoom ñu def évaluation concernant rek l'invisibilité donc ku nekk joxe sa xalaat ñu def coalition fas yéene jëm 2023 waral boo xoolee gën gu ruus yi bunt yi ci nekk du benn bunt du ñaari bunt donc buntu bu ci nekk ak coalition jàmbur la seeni sarax nag moom laa doon terminer ngir mu jeex pour ma dugg 2023 te fajaguma sax ba léegi nag waaye ci kàttanu suma borom waaye du ma tiim jàngoro buy def juróomi minute sama loxo ndax ba may tiim jàngoro te du def 10 minutes samp ma gën na
su ma demee ba samp gën teg jàngoro muy def ci man juróomi minute ma bàyyi faj jaru ko. nay të nay nay lu ne da ngay jóg yàlla ma ko sarax. mu ngoog jërëjëf kon nag ba léegi téléspectateurs yi ñuy suivre wax naa leen ni tey dañuy jàngat rek yenn ci ay extrait yu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci atum 2023 xam ngeen ni doomi borom bàmmeel bi liggéeyam seet moo ca jiitu laata muy jëflante kenn faaw mu seeti mbiram moo waral ci semaine bi dina seet juróomi bés te benn bés rek la ciy faj loolu moo lay xamal ni jox na dayo bu am solo consultation ñu dem xool naka lay defee consultation. su may def consultation wala may seet du ma laal petaaw du ma laal kurus du ma laal ndox du ma def jat du ma def jinne si gi déedéet ñëpp fa la leen bàyyi il yi rek lay demandé ñu transféré ma doon ci loxo nit ki ma jox la moo tax su ma la joxee sarax faaw sarax bi diis mais miir sarax lay nekk moo tax sama sarax du yomb parce que da ngay xool ci li may génne man ci budget ci sarax ndax sondeel lay génne ak biscuit ak soow wala la lay génne ban laa ci génne bu dee dugub ay tonnes lay génne bu dee ceeb ay tonnes lay génne donc kon kay war ngaa xam ne sama sarax mënul yomb moo tax faj ci jàngoro jamono ji lépp luy métti du ma def ak moom juróomi minute ñoo la koy jox garantie la ko nag ne la waaye boo tollee mois sangam arrêté mayu ñu nit ñu def suñu roq malakaan donc dajale correspondant yi def évaluation ñu nit kon nag yii yëpp nekkul lu ma jàng ci kayit waaye yàlla ma ko sarax kon nag rabbi inni an askura nihmati lazi anamta alaykum wa ala walidayni waaye encore une bonne fois merci Mawlaya a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha sànni ma bàggi ma doxal. jërëjëf kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a soxla kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ni ma ko waxee rek laata moo def dara dafay seet say mbir ba noppi nga ne ci réew meeg ne ci bitim réew yam foo mën a nekk rek woote leen ci numéro yooyu ngeen di seen di ngeen jot ay ndawam ñu wax la wan yoon ngeen di jaar ba mën a jëflanteeg doomi borom bàmmeel bi. gannaaw consultation yaramu nit lu ca laal mu metti lu ca bokkul itam bu ca yàggee rek sonal borom jàngoro nag bari nay façon am na yu ne ci biir duñu feeñ am yu nga xam ni dañu ne ci bitti ni fàng yooyu la yépp nag doomi borom bàmmeel bi daf ci sàkk pexe ci kàttanu sunu borom waaye rek ñu dem ci tawat yi nga xam ni dafay nekk ci biir doomi aadama te di ko sonal lool. waaw xam nga dama la waxoon ne ci biir yaramu nit biiram si la lépp di daje kon nag a taj xalu fiiha ban fiiha nga ñëwaat ci faa yaa xal kubéer liif gu dog ñëwuma ci man yu studio ko bi de a taj xalu fiiha rek laa la wax yaa ngi ci faa bi yaa xal kubéer liif gu dog nga demaat fële ci ihdina ba muy liif xal kubéer deel nuun liif gu dog fee dañu àbb xal kubéer ak liif gu dog indi supprimer deel gi supprimer nuun gi fii ñu indi yaa bi ak faa bi donc kon kay nit li koy composé plante am na ci paar muy liif gu dog gi man la ci biir xal kubéer bi moom miim yeeg nuun yi yàlla sarax na ci ay nit fu jàngoro nekk ñu xam fu mu jëm. jërëjëf sëriñ bi ñi ngi lay ñaanal yàlla sàmm la te aar la bi ñuy door at mi doomi borom bàmmeel bi daf ñu diggoon ni dina ci génnee ay téere donte ni sax daan na bind ay téere mais daaw ko publier téere bi mu njëkk a fesal daf ko dëxëñ ci mbët yenn secret la sunu borom def ci moom kon nag ñu jël ci benn aspect rek mu yaatal ko.
ci gën a sonal nit ñi ñoom kan la ci hémorroïde ci foie bi donc laa koy liggéey seen garab à part la mu ma teg foofu parce que moo ànd ak xobu sump yi moom lañ koy mooñaalee même bu dee bu génn bi raxasol ak njàmpa ñax rek nga xool fa lay dagg yemee du jugati mukk même bu sa biir amee ngelaw wala aération wala ak lu mën a nekk ñamal nga xool faj jomb naa da ca wax la ci gannaaw dëgg parce que dépensé naa ko faj ku ci feetu milliard feetuwaat ci milliard dama daan wax ne la réewu naar yi mention spéciale waaye jamono bi réewu Afrique yi te dama leen di yërëm ndeysaan sëriñ dañuy daj ay kilomètres fanaan ci dimanche gi fajar gi ba fajar xar ci sedd bi parfois ma jóg fi 3 heures du matin xool nit ñi ngay bokk ci lokk ci ngelaw li di lox parfois nit ñëw ma téye document foo jugee nga ne Niger foo jugee Bénin foo jugee Mauritanie foo jugee Gambie foo jugee Ghana foo jugee Togo donc kan moo lay boole ak man mu ne diw moo tax mention spéciale patient yi moo tax fexe ba patient yi bëgg moo gën courtier yi di bëgg courtier bi li nga koy jox rek ko amal njariñ mais ku ñëw dem tey suba du ñëwaat mais patient yi ñooy meilleur courtier parce que dofuñu fu lu baax am dong lañ xam kon nag yangoog mbëttangoog mangoog bienvenue mu ngoog kon nag bienvenue yéen ñi nga xam ni da ngeen a amee yooyu la jafe-jafe kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngafal na ay buntam ngir yàlla ak taxaw ci say soxla ba nga am ci satisfaction ci anam ba mu gën a gaawee mu am nag yeneeni tawat yu nga xam ni dafa fees lool ci jamono bi ñu nekk yii góor la gën a sonal yii gën a sonal jigéen ñi am yeneen yu nga xam ni màggat ñi lañu gën a yab lu ci mel ni tension lu ci mel ni diabète ak yeneen yu nga xam ni kenn bëggul dina ci indi leeral. tension du feebar sciatine am na ci parti waaw mais est-ce que seetlu nga benn mbir tey soo xoolee diabète góor ñi la gën a sonal léegi ci jigéen seetlu nga loolu diabète bi ñuy wax tey góor la gën a sonal ci jigéen léegi plus diabète plus impuissance xanaa nit du analyser donc yow yi soxna bi di préparer pour yow ak lekk bi ngay lekk da ko contrôler wu ak salaire u nifaax yi ngay encaisser ba pare fàtte sa jaset muy sa yaram donc yaram dafa am àq ci biir nit te nit dafa war a rendre hommage boromam parce que bi ngay gane àdduna yàlla sarax na la wér kon nag kóllëre moo tax sa diggante sa yaram dellool mbàttu ma ca ndaa la kon muy diabète muy tension muy hépatique muy cancer bi tëx médecin yëpp su ma neexee du ma laal benn turu yàlla ci tobb dong laa leen faj ñu jóg xamoon na tobb laa gën a maîtriser ci gàncax mos nga xam loolu ci man tobb laa gën a maîtriser gàncax boo raxaloon fii 1000 leket ci tobb bu si nekk ma la tobb sàngam la mën naa la génnal tobb yoo xam ne su ma la ko laalal tey boo tiimee nit mu ne la diw ma jàpp mais foo koy dugal ndax ñun jàpp ñoom it ñoom ñoo bokk société bi nan leen muur mbalaanum kiir laay man ngaa faj sa faj ba mu jeex te bul xaawi sutura jaamur ndax réew mi xasa rabbuhu in tallaqa kunna xayrun min kunna muslimatin muminatin te comme xul yaa ayyuhal kaafiruun lay alquran wax nañ ci nekk rek yàlla mu ne xul wallahu ahad nañ ci nekk rek te moo ne xul a'uuzu bi rabbil falax nañ ci nekk rek xul a'uuzu bi rabbin naas nañ ci nekk rek xul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn nañ ci nekk rek
laa uqsimu dañ ci nekk rek yii yëpp nag fa sa yakfikum wallahu wa samiul alim lay ndeysaan wallaay ndeysaan kon nag tastamisan encore tastamisan barahatan barahatan barahiyan barahiyan asa jimin kon nag abajada asa jimin kon nag abajada yaa nuuni an yaa nuuni kon nag nuun wala xalam tur yàlla rek mu ngoog jàngoro yi yëpp kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy nag xam ngeen ni def na ci ay résultats yu mucc ayib laata moo bind benn téere kon su bindee ay téere fesal ci yile jàngoro day wane ni rek la ma daan jëmmal wax naa ko la ma daan wax itam jëmmal naa ko ndax ëllëg ci histoire u Sénégal daañu xam ni am na genn jàmbaar ju ñu doon wax kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy waaye su boobaa duñu yam rek ci di ko nettali dañuy wane lu mu def mu ne fàng macha allah ci biir mbind moomu fesal na beneen téere bu nga xam ni daf ci dëxëñ secret yi nekk ci fas ñu dem seetaan ci benn extrait te ñëwaat. inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma xadamu donc li mu bëgg a wax fii yàlla dafay bind ci nit ñoo xam ne danañ dem ba nekk mag te duñ bàyyi tuurum ndox ñu ne la utal juróom-ñaari kilo dugub yow nit nga jàng ayat bi juróom-ñaari yoon offrir ko ci def sa turu waajur bu góor sa turu waajur bu jigéen sarax ko fas bu góor mu lekk ko ba mu jeex tàkk bu ko lekkee ba mu jeex tàkk nga jël ci sëq mi raxas ko def ci ndox donc da ngay sëgal bopp bi raxas ko def ci ndox jàng ayat bi ma lay wax sànq tufli ci nopp ndeyjooram jàngat beneen bi tufli ci nopp càmmooyam raxas bopp bi boole ko tob bu guy ak tob bu santan ak tob bu ngi gis lépp luy xeetu feebaru rab fa lay yem na nekk kuy ciris na nekk kiy daanu na nekk koo xam ne lu mu ëmb mu tuuru na nekk koo xam ne yaakaar buy tas daf ko sonal ci avenir am fa lay yem ci namu yàlla sama borom moo tax sëñu maa xëy faj dimanche te duma ñëw ci moom dayu ak moom ma pare soo ko dem mais dimanche bu nekk ak date bi mi tombeel nag donc du mot de passe bi ngay utiliser dimanche bi prochain dimanche moom ngay utiliser sànni ma baagi ma doxal kon mu ngoog kon nag téere yaa ngoog xam ngeen ni lii lu rogalaat la rek jóge ci dënnam ndax kiy wax juróomi at te kenn mësu ko gis mu yoru kayit di ci gàggantiku te lu mu wax suba ba ngoon di xam-xam te ba léegi kenn génneegul fu waxam ami wuute mu ngoog kon nag yow mi nga xam ni da nga soxla kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ci sa tawat bi wala ci sa soxla bi taw a faju kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy am na ci saafara ci kàttanu sunu borom kon nag ñu bàyyi ko rek mu fàttali ñu bés bi muy faj ak yenn nat ci ay charte yi ko tënk. bàyyil xel ne dimanche lay sàkk pexe si lay taw suma kanam borom si lay bàkk borom bi ma bind la yow nit ngir mu sarax ma ndam man jàmm bi waaye nag ndam ci loxo suma borom rek la nekk nag donc dimanche si lay faj ni bàyyil xel ne benn fan la boo xam ne Afrique Europe Sénégal ñëpp ko bokk donc man du ma joxe garab benn fan bu dul dimanche jour yëpp bàyyi naa ko benn fan rek laa faj muy dimanche donc si lay joxe garab dimanche ma ne na la jaral teel a ñëw donc bu 14 heures jotee damay arrêté loolu xanaa leer na donc bu la enregistré ba noppi ba nga dem samedi
15h ba 16h di nga am ndaw yu lay wax téléphone fàttali la ne la sa document enregistré nañ ko ba noppi donc dimanche mën ngaa ñëw foofu nag yow nit da nga am droit ñaar mooy bu fekkee sangat bi la binduloon dafa matut am nga droit fay ko ñaari parti soo fayee benn parti mit yow la neex mais dimanche boobu bu la xasee raw fekk ma enregistré ci biir semaine bi il faut 6 mois rek mais mënu nekk ndax rapport su ma ko liggéey mardi mercredi jeudi samedi nga ba ko fi donc du ma ko liggéeyat da ngay dem xaar 6 mois u nga dem lambi keneen donc man sonnu ma ci muy benn bu ma la joxee garab nga war ko laal dimanche laal ko beneen bés bu dul dimanche garanti lu ma la ko donc soo ñëwee dimanche at du ma la jox garab donc nit ki même bu fekkee da ngaa yor sa benn 5000 francs ñu wax la ne ndab bi lii mënu ko jël amul honnêteté bu toll ne ah lii kat jékkuwuma ko donc man dama la demal ba 6 mois yi mat nga ñëwaat préparé ji donc boo xasee ne ma waaw damay bind rek jox la nga dem ah man bu dee xeex rek kenn dàqu maa xeex mais du ma xeex ñiy xeex mën nañ seen boor te dañuy bëri ci patient yoo xam ne actuellement nii problème boobu da leen di dal mooy damee ci faj maanaam su ma xasee am première ndab rek garaawul fi su côté mairie ñoom jàpp na ñoo gën a yeewu ñëpp dafa am ñoom du yeewute li xew ci natt yi ak ci marché yi bokkul ak faj bokkul ak ki nga xam ne nag dafa waaj ne dama war a xëy suba dem ci kenn bëggul nelaw ba biddanti wala mu war a xëy dem am ndog am ñoo xam ne li leen topp wala bu la mystique jàppee dëgg-dëgg doo gaaw agsi ci man faaw nga forcer barrage bi mais soo forcé lu agsi ci man mais bu yàlla dogalee nag gisee am solution am mais néew doole du yàq ànd xamu ndax dégg nga wolof yoon déet néew doole du yàq ànd wor ak wax la ca gannaaw dëgg rek moo yàq ànd donc yow mi war a laal garab dimanche la altine kenn amul droit di ci laal sama garab ndax man bañ naa ko ba altine sa raar laa ci wuti garab ndax yàlla ak màggal bi si yonent bi rek ay tax ak juddu bi donc altine dama si def dara donc kon amoo droit di ci laal sama garab ndax wax naa la fële émission bi passé ne la li ma yàlla sarax lépp ci faj li ci ëpp mooy julli ci yonent bi bàkk rek salaatan tuharifuna bi yaahu ji kon nag war naa fay prix man fay prix bi moo tax ma bàyyi bi jour boobu laalu ma ko. mu ngoog kon nag téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV ak internautes yi lii am njàngat la rek bu équipe bu Ken Bugul TV bi def ngir yàlla ak fàttali xanaa rek ma fàttali leen bés bu rëy bi nga xam ni sëti yaay Fatima yi ñoo ko organisé di sargal Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy ñu nar ci amal dîner de gala bu rëy yemook àjjuma le 10 mars 2023 fii ci Diacksao 2 bayal bi ñu ko amale woon daaw sëti yaay Fatima yi nag ñi ngi defal mention spéciale soppey Ken Bugul yi nga xam ni dañu nekk ci diaspora bi ci Afrique Europe Asie ba Amérique wane nga ni bés bi ca dëgg-dëgg sa bés la néew na ci ñuy wootey bés def ko entrée bu nga xam ni fukki ju nekk ñaar la nga ni damay limiter samay place 500 cartes rek lay jaay lu matul benn semaine 500 cartes yépp jeex ba ñuy demandé waat fu ne macha allah loolu dafay wane rek ni Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy bari nay soppe ci kaw suuf kon nag mention spéciale yéen ñi nga xam ni da ngeen a nekk ci diaspora bi yàlla na àndi bi yàgg kon nag ma leen di jox daje àjjuma ak jàmm ca dîner de gala ba ma leen di yëgal nag ni dana bari lool ay surprise kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp muy Ken Bugul bu Serigne Moustapha waaw ah tabarakallahu bi gàmmu gi di ñëw indi na fi fanweeri nag
ku ne xam na ne loolu tuutiwul boole ko juróomi gëléem fa tabaarakallaahu denrée yi dara desul diggante oignon pomme de terre ail huile lu ne jënd na ko indi na ko fa tabaarakallaahu booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi ñu di ko gërëm di ko sant surtout ci turu waa waañ wi ndax waa waañ wi ku leen indil loolu yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah